Assalamualaikum mbokk internet yi ñoo leen di ziaré di leen délo seen way ñu ngi and ak yeen fi ci Njanjay TV ci diwanu Njanjay Wolof Njanjay nak boko déggé ben dëkk bu mag la ci commune Diossong tay ñu ngi particulièrement fi nga xamné moy seen soi-disant terrain de foot bi pour leen né des années ñu ngi réclamer problème terrain et jusqu'à présent amuñu terrain tay ñu ñëwon fi ci Njanjay TV and ak yeen fi ci sur la 2S TV di Njanjay ñëw fi ci seen terrain bi fekk fi yenn ci seen membre comme par exemple Katim Touré di coach bi nga xamné moy ASC Sam Sam particulièrement ñu ñëw sét ci ko diko laajté manam lan moy xalaatam ci lool non bismillah maaleykum salaam maa ngi leen di fay yow di leen jaajëfal ci set si bu ngeen di set si tey di ko rafetlu trop ci espace bu ngeen di fekk ci comme ni ko sama waa ji waxee rek soi-disant terrain la ndax ñun lii dañ ko fi fekk te bu yàgg ñu ci réclamer di ci daw dem nañ mairie ay yoon dem nañ fa demati façon laaj bu ne laaj nañ ko dem nañ ci njëkk kiranga waxtaan nañu ak ñoom dañuy digg à chaque fois ci lii lay mujjee te Njanjay dëkk bu toll ni Njanjay te dëkk bi dafa jeune population bu jeune la am te ku ne jeunesse war na am espace boo xam ne fu lay defee entraînement surtout jeunesse sax ci wér gi yaram nit bu pour mu wér foog mu pratique sport amuñ benn espace boo xam ne pratique sport fii boo xoolee yàlla ji lu mu gëj a taw moo tax ñu fi mandi di fi pratique sport tuuti waaw bu yàlla yi tawoon ñaari taw tuuti rek fii waxuma la day taw waaye day fees ak ndox dëgg la te wax dëgg yàlla nag il est temps ñun ñu am terrain suñ terrain diñ sono terrain boo xam ne comme terrain yi mu caab comme terrain yi Diossong wala terrain yeneen dëkk yi am te Njanjay yaakaar naa fi lañ juddoo fi lañ yaroo fi lañ màgge fi bëggee suuf espace bi mën a pratiquer sport war nañ ko mën a am dëgg la waaye nag yombewul noonu comme ni ñu ko waxee ndax fi ñu war dem nañ fa dem nañ suñu borom dëkk waxtaan nañ suñu magi biir dëkk dem nañ suñu collectivité locale muy mairie waxtaan nañ ak maire waxtaan nañ son l'adjoint ba tey mujjul fenn ay dig tax nag wax dëgg yàlla sonn nañ ci moo tax tey ñu ñëwaat fii encore waaw loolu la am pour l'instant li mu ci waxagul. macha allah président loolu rafet na ba tey tamit ñu desandi ci suñuy question di xool benn élément ci joueur Njanjay Wolof ñu gën ko xam ci Aliou Sène di ko laajte tamit lan mooy xalaatam ci ñàkkum terrain bi parce que ko ne moom tamit comme jeune la tamit nekk ci ASC Sam Sam di jongante ci nawetaan di dem ak a ñëw ko ne am na lu mu xam tamit ci ñàkkum terrain bi parce que boo seetloo terrain Njanjay Wolof muy composé ak garabam ak poto beeg gis nga machine bi ak garabu kaasiya bi Njanjay nag ku ko xam-xam ne ay éléments yu baax la yor ci wàllu football donc ça fait des années yoo xam ne monsieur Sène ñu ngi jooy ci wàllu terrain voilà ñu ci wax lu sa ak rek voilà asalaamaaleykum mbokk internet yi asalaamaaleykum sama grand bi yéen wax ne di kontaan rek si ñëw bi ngeen ñëw fii quoi macha allah di kontaan vraiment parce que lii dañ si doog a sonn quoi parce que ñun sport lañ am sport dëgg la parce que ndaw moom bu ko waxee rek wax nga sport te ñun sport lañ am aussi instant bi lu asamaan si tawagul moo tax ñi bu ko fi mais xëy na bu asamaan si tawee fii yëpp day am ndox entraînement sax doo ko mën a am garab yi da ngay gis ku daw ku daanu si garab yi gaañu poto bi daw bu fadd poto bi aussi yëpp ay garab la terrain bi aussi mooy loolu dëgg la mais bëgg nañ aussi dimbal quoi pour ñu am terrain au moins parce que ñun si réew mi lañ bokk si ay doomi réew mi la aussi surtout commune bi ñu nekk nii mun nañ ne ñun ñoo deuxième kii nii village bu gën a mag ci commune bi te terrain de football sax mënuñ ko am ñaaw na dëggantaan man loolu dama si rafetlu dëgg vraiment comme bu nga ñëw nii di demander ay questions en tant que joueur macha allah Aliou Sène wax ji rafet na Njanjay Wolof ji deuxième dëkk boo xam ne moo gën a màgg ci commune Diossong waaw te bu ñu dëkk nag bu ñu ne dëkk on se base sur sa population te population tamit daanaka jeune moo ko yor tey coach est-ce que tey buñ toogoon ba homme politique ñëw fi parce que suñu xoolee suñu booy majeure partie bi yëpp am nañu ay carte d'identité parce que déjà xeex ngeen loolu tey est-ce que di ngeen d'accord benn homme politique wala monsieur le maire ñëw fii comme ça naxaat leen dem jël seeni carte te du leen defal li ngeen bëgg. encore ci question bu ñuy posé waat politiciens yàgg nañ di fi ñëw à chaque fois su élection jotee dañ fi ñëw fii même espace bi la ñuy ñëw war nga xam ne kon lu ñuy jooy ñoom xam nañ ko espace bi ñoom buñ fi ñëwee en tant que seen campagne fii lañ leen di dalal
jooytul nañ leen ko jooytuwaat leen ko léegi nag dootuñu woon nangootul kenn ndax fii ci commune Diossong amul benn politicien boo xam ne ñëwul fi te jooñ ko mbirum terrain de football rawatina ñu fi nekk nii kon nag ñun nag dootuñu nangootu ko ñu nax man en tant que Katim jeunesse en tant que Katim coach ñun dañoo bëgg sport xale nit mënoo ko tere sport waxuma la xale waaye mag sax dafa war a pratiquer sport pour sa santé waxuma la ay xale kon nag xale koo ko xañee foo xam ne espace boo xam ne bu école tëjee mën na fa pratiquer sport pour man di foo détente esprit am yaa ngi koy xeeñ lu bëri dëgg la te ñun si réew mi lañu bokk pour ma yokkal lañu tuuti Njaay Njaay comme ni ko sama rak bi waxee Njaay Njaay mooy deuxième village bu gën a rëy ci commune Diossong dëgg la fii ak Diossong siège commune bi 3 kilomètres kon ko waa commune bi ñun lu ñu naqari xam nañ ko dëgg la te ñun buñ ne Njaay Njaay macha allah ñun Njaay Njaay dañoo am suuf ndax commune bi ñu fi nekk ñoon xamal nañ ko seen bopp dëgg la fii ba balaa ngay yegg Diossong ñun àll bi àllu Njaay Njaay fii ba nga yegg Leeran Samb fii ba ngay yegg ay taaleen Njaay Njaay moo ko moom te lu ma ci gën a métti am na ñoo xam ne ay étranger ñëw nañ fi ñu leen dagal 2 terrains yu cumulé 40 mètres carrés jeunesse Njaay Njaay plus de 25 jeunes soxla benn terrain de football mënuñ ko am kon nag ñun lan lañ ci dëkk bi te li may wax na man sa mesure bien moom sa PS bien moom xam naa bu baax li may wax gis naa fi ñoo xam ne juddooñ fi yaroo bi dëkkuñ Njaay Njaay ñëw nañ fi ñu dagal leen plus de 2 terrains yu cumulé 2 terrains yoo xam ne 40 mètres carrés la jeunesse Njaay Njaay mënuñu am sa terrain de football bu ñu footballé te wax dëgg yàlla at yi waxuma la en dehors de terrain ñu ngi dem di pratiquer sport ci commune Diossong te dañ koo bëgg te dañ koy pratiquer comme nu waree année bii passé ñun ñoo doon finaliste en tant que cadet commune Diossong jàkkaarloo kon nag nga xam ne ñun ñu bëgg ñu ngi ci di ci dox di ci wax ku ñëw dañu di fekk te ñun soxla lañ du ñun kese en tant que lii de jeunesse Njaay Njaay am na ñoo xam ne nekkuñu fi ñu ngi génn ñu ngi Dakar ñu ngi ci yeneen régions yi nañ ñëw ñu dooleel ñu ndax lii dafa nekk loo xam ne lu ñu ñor la suñu boo yaa ngi nii kan mooy fi football benn ngoon ba jeex te doo gaañ ci ren garab yi na ma ko wax su amee na ma ko wax ñoom laa jël témoin fii yaa ngi gis acacia yaa ngi gis garab yi yaa ngi gis poto lampe yaa ngi gis courant haute tension bi ci digg terrain bi la jaar su yàlla ji wisee sax day inondé ba doo mën a jàll te wax dëgg yàlla il est temps ñun ñu dimbali ñu ndimbal la da ci fekk loxol borom ñun en tant que jeune ñun ñoo war def benn say àndandoo suñ fi waxoon un jour ne nañ dem Diossong pour réclamer ay 2 personnes nga gis ndimbal da ci fekk loxol borom suñ ko bëggee nañ àndandoo ñun ñëpp yi dem commune kon nañ daan defee ñun ay benn la rando man Ibou Seye ñoo dem wala man ak Badou wala man ak keneen ci dëkk bi ñoo ànd dem mbooloo mooy dool nañ booloo bokk lu ñuy bëgg suñ booloo bokk lu ñuy bëgg wala bokk lu ñuy bañ wala bokk lu ñuy nangu booloo bokk lu ñu bëgg wala booloo bokk lu ñu bañ lu ñu bëgg dañ ko am ñu dégloo tuuti voilà ndax suñu dëkk bi ñun ñoo ko mën a defaral suñu bopp kenn duñu ko defaral te nag may dégg bu baax dégg suñu dëkk bi ñun ñoo ko mën a defaral suñu bopp kenn duñu ko defaral suñu place ak ku mu mën a doon ku ko bëgg a defar day ñëw fekk ñu ñu ànd ak ñoom defar ko suñu bopp lu ñu bëgg bu dee lu baax la ñun ñoo koy defaral suñu bopp bu dee lu bon loo xam ne dañu ko bëgg a génne suñu dëkk ñun ñoo koy booloo arrange ko fi ba mu set kon nag comme question bi ma posé pour ma revenir ci dëgg yàlla ñun jeunesse bi soxla lañu bu baax a baax merci beaucoup coach gars yi ne nañ dootuñ nangu ku leen nax ñëw fii nax leen kon autorités yi ak les soi-disant maire bu commune de Diossong dégg ngeen loolu ba tey tamit ñu xool ki nga xam ne mooy Babacar Thiam di ko laajte luy xalaatam ndax ke moom tamit ump ko ne Njaay Njaay des années ñu ngi réclamer terrain boo xam ne mënuñ ko am kon Babacar moom tamit coach la woon boo xam ne moom lañ joxoon cadet bi ñu jox kaddu gi Babacar mu xool lu mu ci war a mun a sànni parce que Babacar wumpu la ne ay année ñu ngi fii ci Njaay Njaay Wolof di dëkk bu nga xam ne moo gën a mag ci commune du Diossong te bu ñu waxee jeunesse ci wàllu entraînement ak ci wàllu sport lañ jëm sport nag dafa yaatu am na football am na handball am na bëre am na leneen te lotissement dafa bokk ci dëkk te buñ ne lotissement terrain football da ci bokk est-ce que kon ñun war nañ mun a négocier ak monsieur le maire wala les citoyens du maire par exemple ñu mun a am terrain comme dem nañ fa daaw jekk ren te mënuñoo am nañu bëgg est-ce que yoon may nañu tamit ñu jéggi leen dem ci nga xam ne ñooy seen supérieur pour am terrain quoi
bisimilah. salaamaaleykum d'abord maa ngi ñëpp di ziare ñëpp di am mbégte ak kontaan si initiative bi ngeen jël macha allah am na solo trop parce que yàgg nañ di ko xeex bëgg terrain bu jafe lool à chaque fois ñu di si dox di si wax gis naa yónnee nañ ay ndaw lu bari monsieur le maire ba tey dara dem étape supérieure waxtaan ak ñoom ba xam dinañ am solution wala déet parce que jeunesse su Njaanjaay gis naa ne bëgg nañ sport bi trop te année yi yu weesu gis naa ne ñu ngi def ay résultats malgré seen état de terrain nu mu mel découragé wuñu benn yoon à chaque fois ñu ngi si di góorgóorlu kon jot nañu jàppale leen ñi nga xamante ni ñoom ñooy autorités yi maa ngi leen di lancer un appel pour ñu ñëw jàppale ñu vraiment soxla nañu terrain trop soxla nañu terrain parce que ñeneen ñi ñëw fii di fi am ay terrain di cumuler ay terrain ëppale wuñu dara si dëkk bi ñun ñi nga xam ne fii lañ juddoo yaroo fi mënuñu am sax terrain bu ñu fubalee te suñu état du terrain bi doy na waar trop bu yàlla ji tawee wis sax bu ko defee doo am foo jaar comme ni ko Katim waxee wis sax bu ko defee terrain bi dafay inondé si équipe bi nga xamante ni dafay compétir vraiment loolu doy na waar trop ñoo ngi leen di ñaan ngeen ñëw jàppale ñu bu baax a baax. macha allah Babacar kaddu yu rafet na tey tamit ñu xool ci yenn membre yi rek di suñu benn grand bi ñuy wax Aliou Thiam umpu leen ne Aliou Thiam joueur bu mag la ci ASC Sam-Sam ump ko ne tamit jafe-jafe terrain bu Njaanjaay Wolof tamit xam na ci dara parce que tey jii ñu ngi xool ASC Sam-Sam dafa manque ay membre principal comme mag ñi ñu waroon a jiitu parce que jàngat naa ci yeneen ASC yi yoo xam ne boo fa demee tamit seeni mag yi ñoo leen jiitu te ASC Sam-Sam dafa mel ni dafa manqué ay mag wala boog dañ ko bàyyee xale yi boog ñu fas yéene teewlu kenn ci membre yi di Aliou Thiam mu jëm cee wax xalaatam parce que ASC Sam-Sam tey jii mun nañ wax ne ay xale yu ndaw ñoo ko jiite voilà dafa absenté ba léegi ñu jox Bilal Thiam kon mu wax ci akam parce que Bilal Thiam yow ump la ne ASC Sam-Sam dafa manque ay membre maanaam buñ ne membre mooy maanaam ay grand yoo xam ne dinañ mun a jiite booy parce que ump la ne tey booy kese ñoo fi nekk boo xoolee ñi ñëpp ay ndaw de 15 ans lañ tey c'est normal ñu amoon ay grand fii suñu ginnaaw yoo xam ne dinañu mun a teete woon ñu yoon bi parce que ASC Sam-Sam dafa yàgg suñu papa yi ñoo ko yoroon ba suñu grand yi mujjoo ko ba gis nga booy tey ñoo fi taxaw te wéet nañ ci trop vraiment di ci laajte Bilal Thiam loolu lan moo ci sa xalaat suñu la. waaw asalaamaaleykum mbokki Njaanjaay TV ñu ngi leen di ziar lu wér di jaajëfal Njaanjaay TV seen liggéey bu rafet bi ñu def genre ñu ngi si terrain bi di liggéey ñu information di jox tamit ci seen jafe-jafe dëkk kon ñu ngi leen di jaajëfal di nuyu seen président Ibrahima Touré ñu ngi ko jaajëfal bu baax a baax a baax tey ñu ñëw si nga xamante ni mooy jafe-jafe Njaanjaay yaakaar naa ne Njaanjaay moom si jeunesse bi instant benn jafe-jafe la ñu am mooy terrain te tey équipe bu mel ni Njaanjaay Wolof te di am jafe-jafe terrain macha allah loolu moom lu ëpp la ñu ngi si woo ñëpp nag ndax tey amuñu fenn fu ñu ko jooyee lu dul suñu commune ak suñu doomu dëkk tey suñu doomu dëkk tey du ñu tegoon loxo maanaam amaana commune dina si joué lu bëree bëri bëri di si woo monsieur le maire ak keneen tey nag wax dëgg yàlla dox nañ si jéego yu am solo dem nañu fa 3 fois ànd fekk suñu yeneen i mag ñu dem fa monsieur le maire tegul ñu lu leer kon du yoon tamit ñu nekk fii terrain bi la ñu am terrain bi waxuma la sax mu lu gars yi di wax xam gars yi dañuy gis sax mais xiin moom man du ko defee jàq na ndax terrain bi ñaata nit ñooy blessé fii si poteau courant yi ni bëri na booy yi fii blessé monsieur le maire ñëw na fi toj na fi suñu bal sax si problème mu terrain bu xat kon moom yaakaar naa ne li ñu koy jooytu war na daw yaram tey ay jeunesse buñ toogee fii di jooytu ba sonn wax dëgg yàlla war nañu ut solution bu ñu seet ni ñu def ñun nag ébaloon nañu si kaw pour ñu def dox fi suñu doxu ñax te tamit lu ware la mais nag dañ manqué li nga xamante ni mooy ku ñu jàppale ci ginnaaw. waaw Bilal Thiam dogguma la sax waaye dafa mel ni xeebtaange am na ci côté boobu parce que su ma xoolee sama jàngat buñ taxawoon ci kanam monsieur le maire ak ay leader politique yoo xam ne maanaam principalement fii la ñuy dëkk wala suñuy mag yi nga xam ne ñoo fi nekkoon di yëngu ci wàllu football amat na ñoom seen bët dina ru suñu grand yooyu dañ ñu mun a utal lu ñu bëgg parce que wumpu la ne ay xale yu ndaw ñooy dem di jàkkaarloo monsieur le maire di ko joytu wàllu terrain. waaw loolu moom dëgg la bëri na instant bi ne xale yi fii nii comme li may wax booy rek
bëri na si mag ñoo xam ne dañaa bàyyi ko te yaakaar naa ni ñoom la waroon lii ñoom la waroon tey ñoom ñoo waroon nekk fi di liggéeyal seen i rakk ba xale yi gis si seen bopp daal tey dafa jaadu woon xale yi ñun ñu toogoon nekkoon si terrain bi di jouer mais nag temps boobu ñun amuñu ko instant bi ndax instant bi nii sax am nañu problème mu équipe waxantuma laaj nekk fii di nekk staff boo ko xoolee joueurs yi ñooy staff kon loolu tey Njaañaay daal dafa am décision bu bëri ci côté boobu noonu waaw. amoon nañ fi terrain yaakaar naa ñu si bëri yëgoon nañ ko Bilal Thiam jafe-jafe terrain boobu maa ngi koy dégg gars yi ñu ngi ciy wax leneen ak leneen comme loolu fii la fekk bëggoon nañ ci yenn éclaircissement yoo xam ne na mën a leeral mbir mi. waaw terrain boobu fii la ma fekk dañ koy dagg tamit jour bi ñu koy dagg fii la ñu fekk bokk naa suñu xamante ni ñoo sampoon poteau yi fa nekkoon man ak Bamba Thiam poteau yi ñun ñoo ko sampoon terrain bi nekkoon 120 mètres carrés ñun ñoo ko defaroon poteau yi mu commencé fa football ci la ñu borom dëkk ñëw foofu aayoon ñu danañ ko déglu dem nañ fa nag ay yoon defaroon poteau yi mu commencé fa football ci la ñu borom dëkk ñëw foofu aayoon ñu danañ ko déglu dem nañ fa nag ay yoon man ak borom tool bi tax demoon nañ ba bëggoon ci am jàppante bañ dem ci borom dëkk mënuñu may ñu loolu moo waroon nag ñuy dégg ni ko ba léegi nii dem nañ fa man mii dem naa fa ay yoon ànd naa fa suñu yeneen grand ñoom wilaan ak ñoom ñu dem fa mais ba léegi nii wax gud lu leer waaw tool bi moom gars yi daggoon nañ ko ba mu leer nañ bañ tàmbali fa football nañ fa après 3 jours si la gars yi doogu ñëw am nañu doon wax ak yéen noonu waaw Njaañaay di dëkk bu mag bi nga xam ne mu ngi ci commune Diossong tey ASC yi des fois mu am jafe-jafe mayo wala jafe-jafe joueurs yi nga xam ne amuñu dàll wala jafe-jafe ay terrain ak yeneen ñu si mel tey est-ce que am nga yaakaar ne am na ñu la war a mun a dimbale ci côté boobu maanaam di la wutal ay mayo wala bal wala ay dorsar wala leneen daal ni mel. waaw côté boobu moom léegi yaakaar naa ne tiitutuma fa ndax côté boobu bëri na ñi nga xamante ni instant yi jóg nañu ngir dimbale doomu Njaañaay mais nag pour man dafa xaw a yéex tey doomu Njaañaay la fa war na nekk foo xamante ni instant bi waruñoo toll di jooyatu waaye nag mais instant bi ñu ngi sant yàlla bu baax ndax am nañu comme ñu ngi bàyyi xel dañ si sant yàlla bu baax a baax di leen féliciter ñoom tamit di leen jaajëfal surtout booy bi nga xamante ni moo jënd dosaar yi ñu ngi koy jaajëfal bëgguma tudd turam nag mais ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di ko wax ne ko gis nañu ko yàlla yokk ko rek mu gën a yokk moom tamit man-manam te mu gën a bàyyi xel ASC waaw ASC moom dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax waaw. kon merci beaucoup président kon mbir mi gars yi ñoo ko déggandoo mbokku internet yi waaw tey ma wax ci ak rek Njaañaay di 2e village bi nga xam ne mu ngi ci commune Diossong waaw te buñ ne village moom ñu ngi dem ci population bi te population bi est composée par beaucoup de jeunes te tey buñ ne jeune ñu ngi wax ci wàllu entraînement ci wàllu sport tamit dafa yaatu Njaañaay en tant que dëkk boo xam ne dëkk bu mag la di jëngu ci wàllu sport tey waroon nañ dem ba am joueur boo xam ne normalement war na mun a signer pro te génn fii nii kenn ëmpal na Njaañaay bokk na ci nga xam ne maanaam gox yi nga xam ne ñoo dàq football tey ñu amoon ay leaders yu nga xam ne gars yi ñu ngi leen di dégg ci town bi est-ce que ñoom tey yéen a ngi xaar comme ça ñu ñëw jàppale leen wala ñu jël seen benn booy yóbbu ko waaw loolu ñu ngi koy xaarandi toujours sax ñun ñu ngi ci conseil booy loolu moom xaar nañ ko bu baax a baax te wax dëgg yàlla dafa jot tamit nag comme ñun am nañu suñu doomu dëkk ñi nga xamante ni ñuy liggéey si wàllu boobu di recruter booy di yóbbu wax dëgg yàlla war nañu mën a gës si Njaañaay te Njaañaay booy am talent ñoo fi nekk comme booy lu may wax rek instant bi Njaañaay toll tuuti niveau bi nga xamante ni dañu ñëw ngir taxaw rek di jàngat te yaakaar naa Njaañaay dafa toll fu nga xamante dañu ñëw yóbbu ndax booy instant bi nii jubbanti rek moo des si ñoom booy yëpp mën nañu léegi defaraat rek mu war si ñoom waaw bëri na fi booy nga xamante ni ay talent lañ waaw te soo ko xoolee si terrain benn booy bu mesure nekkagut booy yëpp instant bi nii soo ko seetlee booy ay 18 ans ñoo fi toll kon tey war nañu mën a Njaañaay war na mën a am booy boo xamante ni daa signé pro sigil Njaañaay tuuti waaw. merci beaucoup président kon ñu bàyyi la rek ñu ngi jël sa temps nga dem continuer sa entraînement kaddu bu mujj ci coach bi di ko laajte tamit lan mooy maanaam finaliste fi ñuy terminer voilà. waaw di sandaat rek di waxaat di jaajëfal waa TV di leen rafetlu di wax ne seen initiative bi rafet na lool di leen wax ne lii mooy dëkk ci dëkk bi di defar dëkk bi te gis naa yéen ci dëkk bi di defar dëkk bi si amoon ñeneen ñu mel ni yéen konoon Njaañaay dina romb fii di jiital di yóbbante nuyoo seen président di Ibrahima Touré di ko wax ne kontaan nañ ci moom gis nañ taxawaay bi gis nañ
wax beeg coono bu mu nekkee lépp pour Njaanjaay jëm kanam rawatina ASC Sam-Sam wax dëgg yàlla li may fi may daanelee mooy di wax ne comme mbirum terrain bi moo ñu taxawoon tey ñu dajee fii pour ngeen dajale ñu fii pour ñu waxtaan ak yéen dafa nekk loo xam ne affaire lu ñu ñor la comme Ibrahima nu mu ko laajee Bilal ci biir wax ji nee na ko am na terrain bu ñu fi daggoon loolu mun naa ci wax lu bëri boobu dañ fay ñëw lotissement avant dernier lotissement bi mujj bii nii nga xam dañ fay ñëw lotissement ñu lotissé fa terrain gars yi sàmm nañ fi terrain bi ay poto même boo yi nekk ci ASC ñoo doon sam poto yi fubal nañ ci terrain bi ku dëkk ci dëkk moo dem wax maire na ko man maa ngi toog maire moo dog ñëw na ko xale yi Njaanjaay am nañ suñ fubalee te kooku amul tool bu mu bayee bu ko def terrain boo ñëwee nga ne dagguñ fa terrain ñu dem fa ñoom ñun ñu demaat fa maire ci boppam ne yëguma ne 0 mètre bi lotissement bi dagg na fa terrain te waxuma ko loolu mënul nekk lotissement collectivité locale dañ leen di dénk wàllu suuf dëkk bu demee ba soxla ay terrain ñu bëgg a dëkk dañuy dem réclamer ko maire moo woo 0 mètre ñoom mu ne ko lotissel ma dëkk bi nangam ak nangam wëral ma ko su ko lotissé pare da koy jox plan de lotissement la fa nekkee mu ngi fa terrain football mu ngi fa woon hôpital mu ngi fa woon léegi mu ngi fa woon mu dem ne ko bañ fa demee mu ne wax yëgu moon dagg nañ fa terrain de football ci ki nga xam ne kilifa la suñ daje waadoon tey mën naa koo wax am na jour boo xam ne kër borom dëkk la ñu woo réunion ñu toog maa ngi toog ndax man Njaanjaay ASC Sam-Sam Njaanjaay yàgg naa fi yàgg mu fi yàgg ma ñu soulevé ko keroog jour boobu sax am na xuloo ndax buñ naxante ji nga teena mënul ñàkk ci dëkk te keroog jour boobu sax am na xuloo ndax buñ naxante ji nga teena mënul ñàkk ci dëkk teena dafa mënut a ñàkk ci dëkk waaye nag lu ci des mooy ñun ñu ASC Sam-Sam ñu àndandoo doon benn say fii ku nekk xale xam nga luy sa yoon xam nga fi nga war a jaar xam nga li nga war a def ba am li nga bëgg te doo déranger kenn doo tooñ kenn yëpp ci respect man loolu laay ñaan booy ñu def ko di wax booy na la nañ gën a góorgóorlu bu baax di lancer waat appel suñu grand yi di leen wax ne ñun doomu Njaanjaay ñun ñëpp ay xale lañ surtout loolu ñun waaw di leen wax ne yéen ay doomu Njaanjaay ngeen ñëw leen ñu jàppalante ñëw leen ngeen jàppale seen doomu dëkk ndax buñ génnee ñun dañuy jàpp ne ñun amuñ gannaaw dañuy wéet par rapport ak buñ jëmee ci yeneen dëkk yi te nekk sport rek football rek sport la dëkk yaa ngi produit ay basketteur dëkk yaa ngi produit ay star handball ay star volleyball ay star leneen ak leneen ay star football te Njaanjaay am na fi koo xam ne ni président club la mu ngi produire ay joueurs ñu ngi koy dégg di ko seetaan ci télé yi fii lu xew ba Bilbao même jour bi dañ koy yëg Njaanjaay nga xam ne xale yi dañuy suivre football de A à Z nañ ñëw ñu jàppale booy nañ ñëw ñu def seen test kuñ gis koo xam ne mën na football critères yi ñuy wut ci jour mu ngi fi ñu jàppale ko mu football ëllëg buñ dimbalee kooku dimbale ASC Sam-Sam da kooku ëllëg bu defee ba doon leneen dina xam fu mu bàyyi ko kon nag surtout loolu ñu ngi leen di ñaan ak ñeneen ñoo xam ne ni ay opérateur équipe ay commerçant ñi leneen lañ nañ ñëw dimbal lañu ci même buñ ñëw jox ñu financièrement ñëw jox seen xalaat ndax xalaat du doy wax dëgg yàlla ñu ngi leen di rafetlu waat encore une fois di leen sant bu baax di leen gërëm bu baax. merci beaucoup ok merci beaucoup coach merci beaucoup mbokku internet yi merci beaucoup aussi les membres de l'ASC Sam-Sam di si profité wala di ci jaajëfal ki nga xam ne mooy suñu caméraman bi LDU Omar Mbaye ñoo féete woon ci caméra bi waaw di jaajëfal ñëpp yéen ñi na dagg seen yite ñëw fii ba soi-disant terrain Njaanjaay bi ñëw jël si li ñu mel kon ñu ngi leen ci jaajëfal ba beneen yoon incha allah merci beaucoup.